dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Kaddu yi Ousmane Sonko gontoo yëkkati démb ca Grand Théâtre daanaka yéenekaay yépp ca la ñu xëy tey altine fukki fan weeru juin atum 2024 Vox Populi ne Ousmane Sonko mu tàng jër moo doon def show politique am ca Grand Théâtre yéenekaay bi ne njiital Pastef dalati na ci kaw opposition bi dal ci kaw taskatu xibaar yeeg magistrat yi moom Sonko yéenekaay bi ne fësal na ay projet yi nga xam ne ci la nar a sukkandiku ba atum 2050 suqali Sénégal moom ak njiitu réew mi yéenekaay bi ne ayu bés bii nu weesu nag Ousmane Sonko xamle na ni ay audit sumb nañu ko ci luy tolloog juróom benn fukki bànqaasi réew mi point actu it yëgal ñu ne Sonko nee na sumb nañu luy tolloog juróom benn fukki audit di 60 audit mbiram Mame Mbaye Niang itam wax na ca la mu ca wax mooy dossier bañ ko doon nëbb doon ko làq ca ministère des finances tey ma nga ca kaw taabalam moom premier ministre ñi jiite woon réew mi nag Ousmane Sonko nee na duñu ko yàq ci fukki at ak ñaar bëgg ñoom ñu defar ko ci ñaari weer lépp luy rapport Ousmane Sonko nee na danañu ko lijjanti waaye balay booba danañu bale justice bi ba mu set wecc crime nag nee na gënta rëy baal ñi faat di jëbat jeeg Fulbert Sambou ba nuppi sànni leen ci géej gi bindalu la neex itam Ousmane Sonko nee na jeex na ci réew mi njiitu réew mi sax daanaka amut booba lépp sañ-sañ kàddu yooye nag point actu nee na bu ko Sonko yëkkatee ba noppi militant yu bari yetee woon ca Grand Théâtre lañu ko ca tegal mooy na sa point actu ne loola di fàttali slogan wu parti socialiste ci atum 1993 kàdduy Sonko yi nag yéenekaay bi di enquête la mu ca gis mooy menace di xuppaate journal bi ne Sonko xamle na démb ca conférence politique ba mu doon animé ne danañu topp ñenn ñu bokkoon ci nguur gi fi jóge mbiram Prodac it nee na rapport bañ ko doon nëbb ma nga tey ca kaw taabalam taskatu xibaar yi nag Sonko nee na leer dugg ci seen bopp ne dootuñu baal kenn kuy bind naka sudul noonu maanaam ay fausse information xibaar yu dul dëgg Sonko nee na ku ko bind yoon dina dal sa kaw leneen lu Sonko wax Walf Quotidien yeggee ñu ko mooy mbiram di jabat jeeg Fulbert Sambou dafa bëgg mu leer nañ lépp lu ci xewoon ñu fësal ko ñépp xam ko loola waral yéenekaay bi ne ñu ngi jëm ci abrogation loi amnistie maanaam amnistie bii fi Macky Sall tëgg bàyyi fi yéenekaay bi nee na ñoo ngay dox jëm ca jëlee ko fi ngir ñaawteef yi fi amoon yépp ñu mun koo lijjanti mu leer leneen lu mu ne dana ko leeral it mooy mbiram Prodac di dossier Mame Mbaye Niang dossier boobaak yeneen Ousmane Sonko nee na bu nu ko bàyyee mu sedd mbaa ñu baal ña def yooyale njombe la muy tekki mooy ñoom ci seen bopp ay complice lañ source aanaan ñun ñépp nag xam leen na ñu ngi ci danger yéenekaay bi jàpp loola ci kàddu yi Ousmane Sonko yim yëkkati démb mu ni tuumaal na ci ay juge ne dañu leen di corrompre magistrature bi di justice bi it Sonko ne danañu ko bale ba mu set ñi newoon ci nguur gi fi jóge it yéenekaay bi ne Sonko nee na danañu topp ña defi njombe taskatu xibaar yi moom ku ci def naka sudul noonu yoon dana la topp bés bi la jour ne du loola képp la wax ci taskatu xibaar yi ndax it nee na presse bi kenn dootu fi nekk di leen baal ay bor loola jeex na fi yéenekaay bi nee na gannaaw loola ak li mu wax ci Mame Mbaye Niang wax na itam lii seen programme ak seen vision fii ak 2050 programme booba journal bi ne mooy li war a wuutu plan Sénégal émergent du PSE Bougane Gueye Dany gannaaw kàddu yi Ousmane Sonko yooye la mu ko wax mooy premier ministre priorité yi newut Grand Théâtre ñu fekkati Bougane ca point actu mu naan Sonko saawaay priorité yi nekkul Grand Théâtre Bougane it journal booba ne naqarlu na xupp yi Ousmane Sonko yëkkati jëme ca taskatu xibaar yi te naan ko Sonko vaar yaa ngi wéy di la fàttali li nga fi digge woon te defoo ko waaye it say position yoo xam ne yu ca baree bari daanaka tey soppi nga ko mbaa nga deltu ca ginnaaw Bougane naan ko Sonko la ñu may waxit mooy réew mi daa jomaay mooma sax ni nguuram gi tàmbalee Pape Diogay Faye ca direct news ma nga naan noonu la nguuru Macky Sall ga tàmbalee woon nduróo yu doy war la ci gis fàttali ni ki Macky Sall ca atum 2012 président Bassirou Diomaye Faye fi nu koy xaar bari na yaakaar gu rëy rëy it la askan wi teg ci moom bokk na ci wàññi njëgu dund gi waaye itam bonne gouvernance di yorin gu sell niki noonu suqali koom-koom bi ndaw yi am xëy immigration irrégulière bi di mbëkk mi it mu saafara ka journal bi ne ci yii yépp la ñu doon xaar Macky Sall ba muy doog a ñëw kon ni Macky tàmbale ak ni Diomaye tàmbale yéenekaay booba gis ne daanaka benn la l'info it gis ne Diomaye ya ngi ci tànki Macky jëm ci wàllu bor journal bi ne ñu Sénégal ci marché eurobond bi la demoon ñetti fan ak ñeenti fan weeru juin lépp fa luy tolloog ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards yéenekaay bi fàttali ni Diomaye ak ñamu àndal la ñu doon yàq Macky Sall yépp ci bor bi daa mel ni ba nu yegsee xam nañu ne loolaay solution bi lépp képp moo fi sës l'observateur mel ni ku gis ne ñi sës dëgg mooy opposition bi journal ba ne ñu bari ca ñoom daanaka ba Diomaye ak Sonko gañ ak léegi patt lañu def kenn déggatu leen yéenekaay bi fësal ci xëtam gu njëkk Idrissa Seck Amadou Ba Khalifa Sall Pape Djibril Fall ak Karim Wade booba lépp opposition sax yéenekaay bi ne Sonko démb daanaka da leen doon kookali ca Grand Théâtre kàddoom yooye ñu fekkati Bougane ca booba lépp yéenekaay mu di ko ñaawlu Mamadou Ibra Kane bu SEDEPS naan réew mi li mu soxla mooy homme d'état yoo xam ne danañu am gis-gis bu leer ngir presse bi loola tax laas ne Sonko kay démb dafa choqué ñu bari bokk na ca ñamu choqué gannaaw Bougane Anta Babacar Ngom ak yor
Yoro Dia ñay dal ca kawam ca booba lépp journal bi di yor bi ne ñu Sonko démb layam-layamee wut la mu wax mooy kenn du baal ku fi njuuj njaaj alalu askan wi la mu wax démb mooy kenn du fi baal ku luubal alalu askan wi Sonko ne boo mayiwul nag opposant sax duñu ko am yéenekaay booba ne dëggal na it ne reddition des comptes dana am maanaam képp ku nu dénkoon alalu askan wi daanu la laaj ñoo ko yore ca booba lépp journal ay journaliste ki économiste di analyser discours ba Sonko yëkkati démb Mohamed Gassama di journaliste ne engagement politique am la wone Bakary Domingo Mané ne Sonko mooma it yenn saay mu jëfandikoo pat def ko seetu won adversaire maanaam wu jëm ci wàllu politique ay foti boppam te du soxla mu di ko tudd Abdou Karim Sok di expert financier ne vision 2050 lu ñu mën a def ay pàcc juróomi at la mu doon plan national de développement Demba Ndiaye di journaliste ne projet bi kenn seeyalu ko ci acide ci ñaari weer yi ñu def ci nguur gi sàcc yi ak luubalkat yi alalu askan wi ñoom ñépp nee na danañu delloo ba ci 15 bu mujj ni ko Ousmane Sonko waxee Sonko mooma nag lii quotidien daa gis ne dafa bari wax lool ci premier ministre yéenekaay booba dellu si waat ci discours démbam ba ca Grand Théâtre ne Sonko waxam ju bari jooja sax daa mel ni lu gàcceel ministre de la justice Ousmane Diagne dossier Prodac ba nag lii quotidien la ci naqadi Sonko dëgg-dëgg mooy la mu ko xañ mu bokk ci élection présidentielle bi loola yéenekaay bi ne moom la Sonko mënta woon naa suba tey l'informateur naan moom de bala fay nekkay xuppaate sax la mu waroon a def mooy wàññi njëgu dund gi loolaay priorité bi foofa la ko askan wi xaar moo gën mu ne fii menacé taskati xibaar ak këri tasukaay xibaar Sonko ca l'info mel ni ku naan bu yaboo de waaye baale ay bor ak impôt moom jeex na fi tàkk ñi war a fay ñéppay fay ci contrat ak waa Power bi conseil d'administration bu SONES signé yéenekaay bi ne ba conseil d'administration booba dajee ci loo xam ne sax sàmmontewul ak délai ya la ñu leen xamal mooy président ci boppam moo bëgg ñu signé booba lépp dossier ca booba lépp bés di alxamis ñaar fukki fan ak benn weeru mars ba juróomi waxtu ci ngoon jotee loola ka ko xam la yéenekaay ba ne mooy président conseil d'administration ba Mayel Thiam te yooyele kàddu yéenekaay bi ne mi ngi ko yëkkati gannaaw ba Serigne Mbaye Thiam génnee ca mooma lépp ndaje wuy téléphone duggaat ka teewaloon contrôle financier ba ca booba lépp conseil d'administration la mu wax mooy ña ngay xaatim waaye paaka ci put lanu leen teg gone gu góor ganu faatoon ca Mbodiène ba nupitaal ko l'observateur di ñu yëgal booba jamono ne xam nañu kan la xam nañu it ay mbokkam waaye ka ñu njort ne moo ko def joojale ñaawte fitam journal ba ne teg nañu ko loxo ñeneen ñu teg loxo Vox Populi ne mooy ñeenti nit ña newoon ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass doon fa jéem a jàllale 20 kiloy cocaïne journal ba ne ñoom ñépp lañu jàpp diggante Popenguine ak aéroport yéenekaay bi ne foofa lañu leen tegee loxo ca booba lépp yéenekaay Serigne Bass Abdou Khadre yi yëkkati kàddu ay digle yu ama am solo jëm ci askan wi waaye itam nguur gi ma ngay xamle ca booba lépp yéenekaay ne impôt moom bu nu ko fayul ci mim réew nanu xam ne nguur gi du mën a liggéey dara ñu jiite réew mi it moom Serigne Bass Abdou Khadre mu ngi leen di xamal ne goxi réew mi Ndakaaroo ci jiitu jëm ci wàllu koom Touba topp ci waaye bu dee mbooloo dong ak ay nit yu ne ciy gox nee na Touba jiitu foofu ndax ña fa juddu at mu jot ci doomu aadama ñu ngi leen xayma ci juróom fukki junni nit loola nag nee na faaw ñu jël ci matukaay balaa ëppi loxo booba jamono ca booba lépp yéenekaay Fatou Sow mi jiite jigéenu parti démocratique sénégalais ma ngay woo libéraux yépp ñu ànd joxante loxo xeex ba jëlaat nguur gi gayndey Sénégal yi stade naan ña ngay nguuru waat ca poule ba ndax jiituwaat nañu gannaaw ndam liñ am démb ca kaw Mauritanie benn bal ci dara journal booba ne Mendy ak Diallo nag ñoo muccal gayndey démb ñun fii la ñu yem tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.